ñoom loolu moo tax ma xaar mu jëli leen mais 10 000 dafa seer de allo ah ah baanaam non damay laaj ma ne ndax mun nga déplacer wala ah ah léegi ñoom yow nga bëgg ko ñëw quoi ah doo bougé ah vraiment bu fekkee mën nga kii nag moo dëgg yàlla nga jël taxi nga def RVP quoi non mais non damay déglu waa damay déglu ma ne waa d'accord naa li wax mais damay déglu ma ne mais non man maa si bëgg dara moo tax ma waxee noonu mais du dara man waa dama ne waa d'accord naa ma ne allo man maa si bëgg dara moo tax ma wax la loolu noonu mais xanaa man su ma la wutalee ay kiraake xanaa dinaa si am dara man wala déet ah waaw ma ne xanaa dinaa si am dara la waaw moo tax ma wax loolu mais xam nga ñoom mën naa leen wax ñoom 5 personnes lañ mais mën naa leen wax 10 000 mais xanaa man mi la ko wut kay man dinaa si am dara 1 personne waaw loolu man maa si bëgg dara quoi xam nga ñoom man mën naa leen man waaw ah ma jël 25 nga jël 25 waaw foofu laa waxee quoi mais waxuma pour 10 000 pour yow mais man maa si bëgg dara quoi waaw léegi xam nañu def ah waaw loolu dëgg la waaw loolu dëgg la mais léegi xam nañu def waaw léegi xam nañu def allo léegi xam nañu def léegi dañu prix fixé dañu def prix fixé ma ne yow 12 000 yaa ngi dégg waaw dégg naa li nga waaw d'accord dégg naa ma ne dañu waaw léegi fan nga nekk yow fan ci Massa Dior ah baax na léegi su ñëwee ba foofu ñu war ah mais ñoom su comme yow su la bëggee jël après journée guddi gi lépp nu muy demee non d'accord fekkee foofu am nga fa waaw d'accord naa li wax ma ne su ñëwee foofu la appartement fekkee appartement nga guddi gi lépp la mën na nekk waaw baax na dama leen bëgg a leeral expliquer bala ma leen déplacer ci lu leer bala ma leen déplacer voilà dafa am lu ma bëggoon dama ne dama amoon ay ganu ay tubaab quoi mais ay 6 personnes lañ quoi ma ne 6 personnes lañ 6 personnes ah non ñoom mën nañu ñëw mais dama lay laaj ma ne ñoom dañoo bëggoon mais man naan déplacer xam nga ñoom man maa leen kii quoi maa leen gérer ñoom mais dañ ma wax dañoo soxla seen bopp ma ne xaar ma lijjanti leen kon yaa ngi dégg léegi ma bëggoon xam yow nag fekkee mun nga déplacé wu nga jël taxi arrivé pay nga ñëw ñu kii mais xam fa lañ nekk mooy ah kamu kami tadi kalau saya gabungkan halo Halo? halo apa ya sejam Wah. Woi, phone Parcel sih saja. parcelle si dafa faja Wah. mais dama amoon ñaari client ay tubaab Wah, ini leen. waaw léegi man nan lay demee man xam nga man maa leen engagé mais nan lay demee Da nga bëgg ñu ñëw wala ñun la bëgg ñu ñëw déplacement. Wah. mooy siré bi kër kii foofu lañ nekk waaw Ñaata la ñuy fay? waaw xam nga man dama bëgg ñu wax quoi loo xam ne man soo ñëwee man dama si am dara quoi xam nga ndax man maa leen engagé xam nga samay gan lañ Wah, da ngay wax ak ñoom ba xam ñaata la ñuy fay. waaw d'accord naa xam naa ñoom de moom lu ma leen ko wax dinañ ko wax yow ñaata ngay gérer yow Eh. Halo. allo waay Wah. ça va ndaka ma Ça va bien. oui dama amoon ñaari kii quoi ñaari kii moo client
ñaari tubaab fan la nekk. ñu ngi si mooy pont waaw soo ko jeexalee boo jógee Mali bi soo jeexalee ah nekk 50 000. non daal yow dara loolu bari na de lan la bari. non xam nga dama si bëgg dara moo tax moo xam léegi xam nañu def léegi moom dinañ ko jox mu kenn ku ne ñoom ñaar kenn ku ne 10 000 kenn ku nekk 25. Cey Sénégal awul ba Sénégal awul tey Sénégal a yàqu billahi Sénégal yàqu na ñii soo demee groupe la ñuy doon ah. dégg ko mu la jox ñeneen